àl leen ma seeni nopp ma xibaar leen di ci yéenekaay yi gaynde Sénégal yi tey bu 17h jotee la ñuy amal seen match bu mujj ñeel phase de poule bu CAN 2023 bi. Le Soleil di ñu ci xibaar ni seen diggante Guinée lay doon muy match boo xam ne bu am solo la, boo xam ni kon dañu ko war a gañe ngir mën a des ca Yamoussoukro, ndax day tax rek ba Sénégal du laale ak Nigéria ci huitième de finale yi. Record teg ca ni match tey bi kay Sénégal da ko war a gañe ngir mu assurer première place bi. Laas ne gaynde yi kay carton plein la ñuy yootu, ñetti match su ñetti ndam kon bëgg-bëgg bi lenn képp la. te stade yéenekaay nee na mooy ndam rek. yéenekaay bi ne waruñoo ñàkk ngir des ca Yamoussoukro, teg ci ñetti match su ñetti victoire la ñu bëgg ci phase de poule bu CAN bi. En tout cas gaynde Sénégal yi masuñoo ñàkk ci seen diggante Guinée ci ab CAN, waaye loo ci mënti dégg daal match bi dina tàng comme ni mu tàngee woon ci diggante taskatu xibaar yu Sénégal ak yu Guinée yi niki seen conférence de presse bi ci niki démb. réew mi sport moo ñu ko xamal, ba tax Tribune Sport ne Guinée ak Sénégal sori na trop match su xaritoo, ndax Aliou Cissé ci journal bi nee na seen troisième derby la ñuy daal di jouer contre Guinée. ki nga xam ni moo di Kaba Diawara tontu ko ni dinañu dem déranger champion en titre bii di Sénégal. déranger te ñëpp bëgg koo déranger jamono ji mooy conseil constitutionnel. Tribune ne gannaaw bi mu gàntalee candidature bu Karim Wade, crédibilité am bu conseil constitutionnel boobu joxañaat nañu ko baaraamu tuuma comme ni ko candidat spoliés yi defee woon. yéenekaay bi ne PDS li mu jàpp mooy conseil constitutionnel mënul garantir jongante yu jaar yoon yu amul benn werante, ba tax 2 minutes pour lire l'essentiel ne PDS suul nañu conseil constitutionnel ci lu soxal jongante njiitu réew yu atub 2024 yi. ndax bu ñu sukkandikoo ci le peuple quotidien, maître Abdoulaye Wade moo ngi sàkku ngir ñu tas conseil constitutionnel boobule. Le Réveil ne yemuñu ci, ndax rek dañoo sàkku ngir ñu tas conseil constitutionnel ba noppi woote résistance. Le Regard di ko dëggal, ndax journal bi nee na PDS résistance la woote, ba tax l'Indépendant ne PDS soobu na ci xeex bi, ndax xamle na ni élection du am ci réew mi te Karim du ci bokk, ndax li xew coup d'état électoral la bu conseil constitutionnel lal, ba tax ñuy sàkku rek ñu daal di koy tas. L'Observateur dolli ci ni PDS jàngat bi ñu am ci invalidation bu Karim Wade bi mooy mën naa andi fitna ci réew mi, ndax xalaatuñu bàyyi mu sedd. ba tax Walf Quotidien ci ay recours lañu jëm, te recours yooyu le bokk na ci saisir cour de justice bu CEDEAO. Cheikh Mbacké Dolly ci Les Échos dal na ci kaw Karim Wade, ndax nee na Karim Wade da koo traité woon de raciste bi mu ko digalee ngir mu renoncer ci nationalité française am, digal ko itam ngir mu jël soxna fii ci Sénégal rawatina ci famille si ba ca Tiwaawan. waxoon na ko itam mu daal di jàng kàllaama wolof, waaye loolee da koo caa mere woon moom Cheikh Mbacké Bara Dolly ne rek mi nekkoon président groupe parlementaire libéral et démocratie. ci Vox Populi nee na Karim Wade li tax ba ñu éliminer ko si jongante njiitu réew yu 2024 yi moom moo ko teg boppam. li Human Rights Watch di tuumal réewum Sénégal, ndax moo ko teg boppam. Sud Quotidien nee na Human Rights Watch daa dal ci kaw Sénégal ne dëppoowul ak ak yelleefu askanam ci rapport bu 2023 bu ren bi, ci la ko daal di xamle. waaye Aïssata Tall Sall ci kanamu conseil des droits de l'homme bu ONU xamle na fa ni Sénégal du fawee ak yelleefu doomu aadama. Le Témoin Quotidien di ko dëggal, ndax journal bi nee na Human Rights Watch dal na ci kaw Sénégal, waaye Aïssata Tall Sall moom moo ko solal robu avocat ngir défendre régime bu Macky Sall. li jaaxal ñu bari mooy li Point Actu xëyee tey, ndax yéenekaay bi nee na Diomaye Faye bés bu faloo Amadou Mame Diop mooy nekk président fii ci réew mi, ndax su boobaa moom Diomaye Faye du mën a prêter serment, te su boobaa conseil constitutionnel mën naa wax ni njiitu réew bi ñu fal daa am empêchement. kon lii mën a am rek su boobaa mooy njiital assemblée nationale daal di jiite réew mi ba 90 jours di maanaam ñetti weer ci kanam ngir ñu tëggaat jongante njiitu réew yi. moom Bassirou Diomaye Faye mi Sonko tànn la waa ex Pastef jox bopp, ba tax Le Quotidien ne Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye ku ci nekk rek yaa ngi wane sa bopp, kon guerre des trois moo am jamono ji. yor ne bu dee projet bu Pastef bi kay guerre amu ca, ndax yéenekaay bi nee na Diomaye moo gàddu projet bi ci jongante njiitu réew yu 25 février yi ñu jëm. waa Lakos ñoo ko xamle, ndax nee nañu Diomaye bu nekkee candidat day mel ni Sonko mooy candidat, kon ñoom am nañu candidat am seen projet te seen mbër mooy Bassirou Diomaye Faye. loo ci mënti dégg daal politique bi jaxasoo na jamono yi. L'exclusif ne Mimi Touré gannaaw Cheikh Oumar Anne dal na ci kaw Moundiaye Cissé, ndax xamal na ko ni ay kàddoom
Amadou Ba mi nga xam ni bëggut lu dul dégager ay candidats yi mu ragal rek moo ci gis boppam ba tax mu ni ko jamono yi moom Moundiaye Cissé défenseur bu Amadou Ba la gën a niru ci ku bokk ci société civile bi, ndax société civile boobu ñoom li leen yitteel mooy élection yu jaar yoon teg ci ñëpp daal di ciy bokk. Mu tegal ko ci ni day dugg ci mbirum politique te fa mu ca féetee ñëpp xam nañu ko ci ay mbiram lëndëm mooy Ahmed Aidara. Le mandat moo ngi ñuy xibaar ni moom maire bu Géejawaay bi gannaaw bi mu jugee ci coowal koppar gi nga xam ni moom moo lalu woon ci ndoddam tàbbi na ci coowal étudiant yi nga xam ni dañu leen a déloger. Lu doy waar moo xew ca Sogas. Source A ne Abdou Diaw la naataangoom bi di Abdou Mbaye daal di faat ndax coowal bor bu xam ne 10 000 francs la. Turbine dolli ci ni gannaaw bu bor boobu li itam li nga xam ni boole na leen bokk na ci mbirum jigéen. Moom Abdou Mbaye mi nga xam ni nag moo rendi Abdou Diaw yoon teg na ko loxo niki démb ca booru Ngeexoox.